sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. mbokk yi seen yóbbalu bis bi ak seen mbokkum taalibe Cheikh Ndiaye Gana Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaara la foo nee na raqib ak atid am na ñaari malaaka yu leen gën a gaaw waxtu wu nekk ñu ngi ci seeni ndigal. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaara la foo nee na seen paxi bakkan yi ngelaw li ciy bàyyeekoo genn gu nekk malaaka la ku ci génn balaa dellusi dem fa sunu boroom subhaanahu wa taala ne ko jaam bi maa ngi ko bàyyi ci nangam wér na. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaara la foo mas naa wax sëriñ ma ndumbe radiyallahu taala anhu ne ko loo xam ne li muy tegtale ci gàttal mooy dëgg-dëgg yoon wi mooy joxe sa bopp ak sa alal ak say doom ngir jëm yàlla subhanahu wa taala siiw na inna allaha ishtara min almuminina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaara lahu daa bëgg nuy roy saxaaba ya radiyallahu taala anhum moo tax mu nuy digal joxe sunu bopp te mooy jébbalu ak sunuy alal te mooy hadiya ak sunuy doom. almaalu wal banuun siinatu xayaatu dunya wallaahu sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal